Okay. Zoom on the beat. Okay. Zoom on the beat. Eh. Wax ma lan ngay ragal budé yalla fi né. Non. Yalla fi né. Eh. Fi yalla fi né. Mani la yalla fi né. Ma xol ya ngi feex. Feex kay. Lepp ngi feex. Est-ce que lepp ngi bax? Bax kay. Fi lepp ngi bax. Fi lo fi sukkar mu neex. Neex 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 neex. Kon mbekté bi bul nangou nit diko yaq. Mbekté bi bul nangou nit diko yaq. Yew jappo julli ñaan. Yalla nangou sama ñaan. Musul nama samay non may ma xelu geej so ya ngi sa xorom man. Ma gëna frère lur bi soga gëna crèche automatique melni Mercedes sama xel ak courant c'est la même vitesse ay ñu contagé say lampe yeup fay may le poison jay le antidote on s'en fout bu ma réchauffoné pot bul nangou di bari jot ak ci dafa gaaw temps bi dafa cher bul frek ñu négatif andal ak nit ilay motivé. Nasa lepp di positif adina dafa gatte melni février ñuy wax di wax di wax di wax di wax di wax di wax may job di job di job di job di job di job di job ñu ngi xoss di xoss di xoss di gën di xoss di xoss di xoss may job di job di job di job di job di job wax ma lan ngay ragal budé yalla fi né yalla fi né eh fi yalla fi né mani la yalla fi né ba xol ya ngi feex feex kay lepp ngi feex. Est-ce que lepp ngi bax bax kay fi lepp ngi bax fi lo fi sukkar mu neex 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 kon mbekté bi bul nangou nit diko yaq mbekté bi bul nangou nit diko yaq nga xaré ma fele ma fele fi ni lay may tose may ennemi khalis moma yako appétit dana ci daw légui moma may dak ji ha buma sonna la kay waxu état awma jotou né di débat bul jaxlé ci dara même juge dañuy lek avocat ñi la wara yéne jamm ñolay ñëk xex ñi la wara yéne jamm ñolay ñëk xex bul frek ñu négatif andal ak nit ilay motivé nasa lepp di positif adina dafa gatte melni février ñuy wax di wax di wax di wax di wax di wax di wax may job di job di job di job di job di job di job ñu ngi xoss di xoss di xoss di gën di xoss di xoss di xoss may job di job di job di job di job di job wax ma lan ngay ragal budé yalla fi né yalla fi né eh fi yalla fi né mani la yalla fi né ba xol ya ngi feex feex kay lepp ngi feex est-ce que lepp ngi bax bax kay fi lepp ngi bax fi lo fi sukkar mu neex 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 kon mbekté bi bul nangou nit diko yaq mbekté bi bul nangou nit diko yaq wax ma lan ngay ragal budé yalla fi né eh fi yalla fi né ba xol ya ngi feex est-ce que lepp ngi bax fi lo fi sukkar mu neex kon mbekté bi bul nangou nit diko yaq mbekté bi bul nangou nit diko yaq.